la ilaha illallah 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 la ilaha. nee na indi woon fukki million yi ngir tàmbalee ko ci liggéey boobee nee na nag nga ñaanal ko ci doole Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall yow ci sa bopp nga yàgg fi ci wér moom it nga ñaanal ko mu yàgg fi ci wér ak njaboot bi foofee fa Touba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha liggéey ba nga xam ne moo fay ab cëram kenn bañ ko caa man liggéey bii ngay defal sama maam it nee na mu ànd koog yow kenn bañ ko cee man nee na yéeneem mi ngi ñaan nag nga yàgg fi ci wér tey sàkku yi nga ñaanal ko Fall baax na Fall loolu la waxoon ne naa ko wax su ma noppee sëñ Mbacke Ndiaye mi nga xam ne moo yor kàddu kër gi moom itam wax na li nga xam ne moom la gis waaw Fall waaw fukki million ak benn fukki million ak benn fukki million la fukki million la waaw ak waaw ak ñeenti téeméer yi ku ñuy wax Ibrahima Ndiaye ab murid la moo ma ko jox nee na ci la bokk suñu Mbacke bismillah waaw sëñ Mbacke Ndiaye waaw moo yor Baara moom sëñ Baara Ndiaye maanaam li sëriñ Cheikh Khadim wax mënee su cee ñàkk dolli leen mënee su cee dolli leen waaye ndigal moom bu agsee da ngay jëfe ndigal sëriñ Abdou Rokhaya Fall mii nga xam ne moo fi nekkal fi sëñ Mor Talla ak rakkam sëriñ Abdourahmane rakkam sëriñ Abdou Sakour ak sëriñ Cheikh Fall Khadim mi nga xam ne moo mag sëti sëñ Mor Talla yi ñu ngi lay nuyu di la siyaare di la xamal ni ndigal li nga xam ni sëriñ Touba sëriñ Mountakha da koo joxoon sëriñ Cheikh jëm mu di ko liggéey ba mu agsi ci say loxo mi ngi ñaan nga àggale ko ci jàmm ak salaam ba nga naal sa naali ko mi ngi lay ñaanal ak wér ak yàgg nga ànd ko ak njabootu maam Cheikh Ibra Fall yëpp ak ñun taalibe yëpp waaye sëriñ Abdou nee na moom ak njabootu sëñ Mor Talla lépp loo nekk fas nañu yéene ànd ak yow nekk ca loola nam ko ànde woon ak sëriñ Cheikh jëmm te bañ koy tàmbali ñi koy fas yéene ànd ak yow ba kër liggéey bi àgg te nga naal sa naali bopp àggale ko ci jàmm ak salaam ci daraja maam Cheikh Ibra Fall daraja Cheikh Modou Mbenn mi nga xam ne moom nga fi toogal ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi bu baax a baax di la xamal ne njabootu sëñ Mor Talla day képp ku fi nekkal Cheikh Ibra nekkal fi sëriñ Touba ñu ngi diglu say ndigal te fas yéene lii ci loola ñu ngi ñaan nag loola sama borom yàggal ko bu baax a baax ñun ñii di ab taalibe yi ñoo ngi fas yéene nekk ci yéen gannaaw bu baax a baax lépp lu ngeen ñu digal ñu ànd koog yéen ci daraja maam Cheikh Fall loolu daal la sëriñ bi waxoon ni naa la ko jotal day ndigal waaye li ma ta wax lépp sëriñ Cheikh Khadim wax na ko moom day moom njabootu sëñ Mor Talla ak njabootu sëñ Bachirou Fall muy sëriñ Badara Fall ñii nga xam ne moo fi nekkal fi sëñ Bachirou te nga xam ne mi ngi nekk ci gannaaw sëriñ Abdou Rokhaya lépp loo xam ne ñu ngi ci yëngu ñu ngi fas yéene ànd ak yow ci liggéey boobu loolu rek dañu war na la ko jottali bu baax a baax dal na nga fi yàgg bu baax. sëriñ bi moo doon jottali ay kaddu muy kaddu yu nuyoo ak kaddu yu cant ak kaddu yu ngërëm ak kaddu yu feddali li nga xam ne moom la leen sama borom boole muy maam Cheikh Ibrahima Fall ak taalibe gi nga xam ne moom ngeen seq nee na jéego yi ngeen def tey ñëw fi moom nee na xolam sedd na si lool nee na xelam it dal na waaw waaye nag nee na amu si ak jaaxle ndax xam na ni la ko waral muy la ko sabab xam ne loolu rek kay dëgg waaw ndax diggante Cheikh Mor Talla ak Serigne Modou Fall Mbenda mbaa nga tàmbalee sa Cheikh Ibra Fall rek moo waral lépp ndax tey mu toog fi jëmmi Cheikh Ibra Fall
te yéen ñëpp nag ngeen bokk nekkal ko fi mooy kenn ku si nekk rek moom fa mu féete rek foofa nga féete yow it cër ba mu sa am moom ngeen si am waaye nag yitte ji ngeen am si moom ak bëgg gi ak fonk gi yëg na ko lool te lu jiitu lii xam na ni loola amoon na loo xam ni sa wajur yo sax la tàmbalee woon ndax Cheikh Mor Talla kenn ku ne jàng na taarixam ñi ko fekkewut ñi ko fekkeet xam nañ ni nga xam ne noonu la jabootee woon njabootu Cheikh Ibra Fall gépp rawatina moom mii fi nga xam ne fi la bokk di kër sëñ Modou Fall Mbenda loola xam nañ ko bu baax ni mu téye woon yoon wet xam nañ ko bu baax loolee nag moo fi sax ba fii mu ne sa jataay bii nga toogal ko Cheikh Mor Talla nee na loola day xelam dal na si bu baax ndax xam na ni lépp loo xam ne lu aaje woo la nee na loolu mi ngi sa jëmm ji xam na ko nee na sant na la gërëm na la bég na lool si lu bëree bëri nag te teewaay bii ngeen teew fi kanam yi nee na bég na si njabootu Cheikh Mor Talla gépp teew Serigne Cheikh tudd na ko léegi Serigne Baye Ndam mii di sëñ Rahman ak Serigne Abdou Sakkoor mii nga xam ne ñoom ngeen àndal Serigne Cheikh Khadim mii nga xam ne moom it mu sëñ Khadim mag si sët yi di seen jëwriñ Serigne Bada mii mu doon tudd mu sëñ Talla Yacine di toogal fi sëñ Basirou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall nekk si ginnaaw Serigne Abdou ànd ak moom liggéeyub Cheikh Fall bi Serigne Bada Mële di toogal fi Serigne Abdou Aziz Fall mu Cheikh Mor Talla moom it ànd ak Serigne bi si liggéey bi maam Lamp nga ne toog di toogal fi Serigne Bass Khady Mbodj moom it mu Cheikh Mor Talla ak sëñ Talla jëwriñ yi ngeen àndal yëpp njabootu Cheikh Mor Talla gii ngeen àndal ngeen ñëw teew fi kanam moom te xam ne bu kenn rekk ñëwoon moom day doy sëkk xolam day sedd lool waaye ni ngeen ñëwee nee na moom wax dëgg yàlla faw xana njortam am na si mbégte lool mi ngi leen di nangul addiye ji te di leen ko di si sant bu baax a baax gannaaw ba mu bëggee si teewaay bi ak ñëw gi nee na nag li leen boole moom bokk gi nee na loolu moom démb la woon sunu borom ma ko def bu meloon neneen it jëfi suñu borom la kon bu melee ni nu gënal kon dañuy sant yàlla bu baax a baax waaw sëriñ bi nee daal mi ngi lay sant bu baax di la ñaanal xam ne foofee nga ne di fa liggéeyal sëñ Tuubaa nee na moom dong nga fa nekkal mooy mu nekkal li fii rek liggéey du ñaar benn rek la ndax taxawaay bii liggéey sas wii lii nga ñëw taxawee ko tey jii daanaka moog li mu taxaw benn rek la xam nga ne li ko si war moo la si war rek moo tax ngeen taxawaay boobu loolu nag xolam sedd na si bu baax waaw waxtu wu ne da leen di sagoo da leen di tiitaroo da leen di bëgge bu baax a baax ndax loolu moom ñun ñi nekk ak moom lu mu gàtt-gàtt rek xam nañ ci dara waaw te loolu seenu mat rek moo ko waral Fall suñu xol sedd na ñu ngi sëñ baa ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan sama borom guddal seenu fan te wéral seen i cër waaw te mottali seen i yéene li ngeen bëgg a liggéeyal sëñ Tuubaa lépp ak Cheikh Ibra Fall loolu suñ borom kàttanal leen ba ngeen mane ko nu kawe seen njort waaw sëñ Abdou joxal nii waaw sëriñ bi sant na bu baax a baax de sëñ Abdou xolam sedd na bu baax Fall waaw jërëjëf Fall amin Fall waaw sëriñ bi nee na daal mi ngi leen di sant yéen ñëpp waaw nee na daal xolam sedd na bu baax a baax mi ngi leen di sant yéen ñëpp waaw di ñaan nga yàgg fi lool te wér nag moom lii lu yàgg la waaw lu yàgg la ndax sëñ Mor Talla mi mag ci turandooy sëñ Mor Talla fii la jóge waaw kon nag loolu cër la boo xam ne lu yàgg lu yàgg la wallaay Fall amin Fall waaw ñaanal leen Fall waaw ñaanal leen waaw amin Fall